mbokk yi moo ngi noonu téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngeen ko gisee rek fii ci Géejawaay buntu kër Njambaan xale yu bëri fi lool mu bëree combat bu rëy daal di am ndam gars yi ma ñëw bëgg a waxtaan ak moom mais damay bàyyi mu nuyoo ba pare ma jublu ci waxtaan bi ndax changement yi bëri na wàccaay bi tamit gis naa beneen Njambaan maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar wala ma ne Baleng. waaw loo ci wax rek ginnaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur di wax jërëjëfe Serigne Touba alhamdulilah xam nga combat bi nii rek la mënoon demee doom day combat bi dama ci daj ay coono yu métti plus de 4 mois maa ngi entraîné 4 heures du matin contact guddi gi ma demaat dama contact gisoo sama kanam yëpp dama ci entraîné yu métti ngir lan samay tur tànk yi nga gis nii ànd ceeg sama course picc ramatu tey dama doon xeex mu yóbbu ma géej fajar gi ne ma bul xeex dàq mu ñëw nga jàpp ko barki sëñ Fallou ma nekk ba ci géew bi sama xel ci loolu rek picc ramatu Serigne Ndaw mu ne ma boo ko daxee jiwal ak moom jàpp ko bul xeex ak moom ma ne ko baal ma xeex ak moom dóor ko mu daanu mu ne ma bul xeex ak moom dàq ko nga jàpp ko yaa ko ëpp doole boo ko jàppee doole boo ko nee tëddal fi lay tëdd waaw di ko sant bu baax Serigne Ndaw aw ma fayam Serigne Ndaw aw ma fayam di bàyyi ay nelawam di bàyyi léppam di sant sama tur tànk yi nga xam ne ñoom laa am ñoo demoon di keti isku Fallou Maurice Samba booy maanaam waaw sama doom sama yaa xam nga ñoom laay sant ak ñoom Ndonga laa Mbaye ak ñëpp xam nga man ñii laa am ñii man booy laa am man xam nga man booy laa am waaw man booy laa am ñoom Mbaye mii ngay gis ñoom Mbaye waaw man ñoom Papito ñoom Kapo booy fii lañ fanaan booy fii lañ fanaan bàyyi seen lali tey damay teg lamb ji yoon ñoom Kapo fii lañ fanaan bàyyi seen lali tey lamb ji bakkan rek laay wane. lamb ji bakkan la mais mu doonoon 14e édition delloo njukkal suñu maam Abdoulaye Wade nga daal di jël drapeau. waa di sant yàlla baax ki ma doon bëreel mënu ma ko ëpp ma ko doole yàlla ma may ndam rek. R5 champion la. te indi na état bu toll. andi na état andi na doole man biñ dalantee sax man daf maa bett. ba pare force caxab. waaw force cabaxal billaay wala daf maa bett champion la de biñ dalante ba jàppante man ak moom daf maa nax billaahi wallaahi wa taalaahi mais man naa naxante ak moom rek moom mu ñëw forcer bëre bi ma ñëw forcer xel andi xel li ma entraîné waay doom day ma entraîné. macha allah li nga entraîné mu ngi noonu mais njambaan nañ doon dégg njambaan tey nga ni Baleng lan. waaw mais xam nga ñun dañuy job benn job boo xamante ni cadre procès la cadre procès dañuy ànd ak ay kilifa mais xam nga pare saa nga dem ci nit na la ay njambaane nga tur bi day xoroma quoi dama la grand champion laa tuddee sama bopp maam njambaan bu Kaolack léegi gars yi ne ma pourquoi Baleng bi Baleng mooy buuru géej mooy daanal bateau yeeg gaal yi ñu ma koy woowee après tur bi di dem loolu moo ko andi quoi après gars yi nañ ko changé waaw. ok ci côté entraînement yi dégg naa ngeen da nga daj lu métti laataa may ñëw ci ngembali nag côté entraînement yi ban xeetu. dama entraîné ba bu ma xam ne ni ko deret laay génnee. mais c'est bien entraîné ba bu ma demee douze deret laay génne. looloo baax. dama entraîné ba bu ma tëddee fiki dërëm mburu dama koy dagg 3 fois du ma ko sax mën a jàllale. parce que fee amul caaxaan. amul caaxaan. billaay ndax sama booy dañoo sonn ci man. dama la ñuy yónni booy yi maanaam dañ ma bëgg. ok lii rek tey baqan laa doon bàyyi ci géew bi mais du ma daanu. caxabal bi dind bi tekk bi wone na ko mais tey Géejawaay ku ma tàllal sama micro mu ne yaa ko jar te tamit kenn desut waa école de lutte Mor Fadam maanaam bu ma limee damay. billaay wallaay taalaay combat bi nii. Balla Gaye chaque jour moo ma yee ca lal. defal nii njambaan defal ne Sa Thiès ma dem ànd fa ak sama booy bi buuba waaye mu yëkkati lu tuun jox ma. mooy le roi. ba ko Sa Thiès joxee ma dem ba sama oto ma ne ko mais yow Sa Thiès est-ce que juuma en cité bi nga ma jox mbala da nga maa may lii mu ne ma jëlal maa la may lii njambaan Sa Thiès maa ngi koy sant bu baax ma. moo lamb ji Sa Thiès dafa tibb jox ma dem ba sama ma woo ko téléphone na ko yow mbër est-ce que juuma enveloppe bi nga ma jox mu ne ma demal nga lamb sa lamb teelu ko. roi des arènes bi yàlla na nekk ci moom 30 ans. guy gi chaque jour mu wootee chaque jour Saa Kajoor liiru jaan aw ma fayam man maanaam Géejawaay sax man dañoo dem tuddee ma dallu Géejawaay ku xewle damay dem. seedeel nañ la. waaw ku xewle damay dem parce que man dama bëgg làmbu. sa adversaire nag dëgg la mystique feeñu fa parce que yéen ñaan ñëpp indi ngeen ngemb indi ngeen état de forme mais yow carrément da ngaa ngemb ndax gis nañ boucher. xawaayam dama ñaanlu wax dëgg fa yàlla dama ñaanlu foo xalaat dugg naa fa ndax booy yi rek bu ma tourné di dem entraînement gis nañu tokki mbaar bi dama bakkan bi bu ma demee entraînement rek voyage na Koungheul maa ngi noonu mbala ma ne Joal maa ngi noonu mbala ma ne waaw dem naa ba Wili Ngara waaw booy
xam nga lii laa leen mën a fay ñu kontaan soulagé man mbër laa. ok man maanaam lamb moo demee leen rek man dama tegale ñu lamb ñi ji lappi yëpp man dama tegale 8 victoire tegale mais dem ba ci biir rek cat topp ma tolof ñëw moo am nu mu demee mais li ci kanam rawuli bët nañ. ba léegi na mu demee tolof taxul Boucher bàyyi taxul G bàyyi mais tey Boucher keroog Boucher sa digganteeg Boucher encore ñaari nit la waaye benn jëm. non Boucher suma waay la suma nit la diggante boo xam ne bu demee ba am tuddante doom Boucher xoolal jabaram sax daf may woo dama conseil ay njambaan dalal sa bët bi yëpp teppi nañ ko ci lamb ji sa kanam yëpp ay cicatrices lamb du dóorante njambaan dalal xam nga ñu juddandoo yarandoo Boucher bu ñu tollee ne lañ doon ànd ñaari booy Isco ak Fallou mi ñuy ànd ñu dem ba tey mu demee nii moom it fàttewul démb di ko sant bu baax di ko gërëm. di ko sant di sant Motala Séri Fatmata sama rakk bi nga xam ne bi mu jàppee ba taay bàyyiwul Motala. xam nga. ok dinañ ñëw foofu fi mu toll nii nag ndam neex na car macha allah yaa daan nekkoon nga si dynamique bu am solo tey prouvé nga leneen foo jëm kan moo nekk sa xel. non gars yi nañ ñëw ñu bëre. Doudou Sané na ñëw ñu bëre. waaye ban man. Doudou Sané. Doudou Sané maa ko Doudou Sané. Doudou Sané na ñëw ñu bëree. pare gu ma foofu de Doudou Sané man laa soxla adversaire taay lañ. waaw maa ko dàqal ren dafa xoolal sama bët bi dañ ko ñëw ñetti yoon. way Doudou na muy xeexee barki sëñ Bamba Doudou Sané na ñëw ñu bëree. day dóor di màttu. maa ko dàq dóor. tey conseil laa bëri rek ak booy defal ndànk. Doudou Sané na ñu maa ko bi victoire. waaw. waame. mais defal naa ko mais Badou njambaan mi téema koo boole ci kalaaf bi. non. pare naa de. lundi dama ko ciy teg li mu nekk dimanche la lundi dama ko ciy teg. lamb sama bakkan bi laay teg ndax sama booy yi. ñun ñëpp dama leen war a tere ci lamb booy yi. mais tamit ayca booy yi ma ñëw est-ce que tamit à part Doudou Sané jarul woon wàccaat wala toog beneen booy ñëw nga daal di koy defal. adversaire xool ma ñaari adversaire yoo bëgg ñëw. man de benn bis topp Hamza laay wax. non ay Hamza yooyu dinaa bëri ak ñoom tamit nag doom day Hamza ñoom kenn leen a xam ci lamb. man victoire laa tegalee. man ñi ma daan champion lañ man Albouri moo ma daan Belende Boy Faye. ay ndaanaan tongo la. ay ndaanaan ma daan. ay champion kese. sama la moo may daan ci caméra laa ko waxee man maa ñëw teg fit ne du ma arrière damay rayante ñu ñëw yoroog man jàpp ndax ma daan ma. dëgg la barki sëñ Bamba lamb doon moo ñaanlu damay ñëw rek affaire de fit la mais léegi loolu amatul luñ ma laaj ci lamb dama koy def. waaw ok beneen adversaire xanaa comme que nee nga Doudou Sané te maa tudd Sambala. Sambala na ñu bëre. na ñu bëre bàyyi ma fi kenn borom mbaaw na ñu bëre. waaye looy wax nii na bàyyi taamu bi ñëw ñu bëre. comme la koy neexee. barki sëñ Bamba na bàyyi taamu ñëw ñu bëre ku ma ci jaamaroo arène nationale maa la mën. waaye Batista na. Batista. jantal pata. pare naa. pare naa. nekkuma fi di delloo ay avance premier de la. Ba Ndiaye yaa ma waxoon da nga may dugal ci journée yu mag yi Ba Ndiaye waxaale wu ma demal seet adversaire bi rek man pare naa lundi dama ko ciy tegaat. man lamb dama ci bokk man bu ma feccee day neex man samay fecc dama ciy boole yeneen ngalaju loolu mooy seddal xolu géej waa sénégalais yi Liss Ndiago maa ngi koy ñaanal waaw tuusam laa feccam ndax lan mi ngi toll ba kaso ba nekk fa ak samay booy di ma ñaan xama di ko ñaanal foofu mu nekk mu génn fa Liss xama ndogal nag mooy dal doomu aadama quoi mais Liss maa ngi koy ñaanal natt bi yàlla na teggeeku metti na trop moo tax tey ma hommage go waxuma waa jàmm ga laay bëreel waxuma dara dama ñëw hommage go ndax foofu mu nekk noonu man dama fa jaaroon yàgg fa mu metti loolu Liss Ndiago maa ngi lay ñaanal natt bi yàlla na teggeeku. sànq yaa ngi naan bàyyi am na tamit yeneen promoteur yu fi ne am na yeneen adversaire yu fi ne yu bokkut ak ñii ma tudd ko ci soxla. ku ñëw baax na mbala Gris 2 na ñëw ñu bëre. nga di bëre sama benn morom. mais lamb da ngay. poids lourd yi nga soxla. ñoom 130 kilos lañ man 130 kilos la man wàññi naa 12 kilos. waaw 130 kilos lañ man 130 kilos nañ ñëw rayante ci arène nationale bi. aywa njambaat mi day xaru. barke non xaru mooy lan. Gris 2 Doudou Sané. man ci caméra laay waxee de. man ci caméra laay waxee nii de mën nga xool sama yaram mu ngaa ko nii de. mais lu góor di def naa lu ko raw. ci caméra la ñuy waxee nag lu góor di def naa lu ko raw. waaw mën naa laa romb nii nag waaw tànk yi dëng nii ma romb la dem mais lu góor di dem def naa lu ko raw. ku ma xamul xamoo ma nag. kan moo ne tey bul xeex mais R5 dóor mu daanu la indi. non dóor mu daan laa andi woon sax. yooyu dóor mu daanu ngeen di. barki sëñ Bamba. moom laa doon entraîné depuis booba tey sama booy bi fu ma nekk mooy fa. damaa dem Sa Thiès na ma dalal. njambaan dalal. xam nga tamit ñooñu da nga la ñuy jox lañ moom le roi des arènes.
roi des arènes bi yàlla na ko téye 30 ans. ok. billaahi. ok fi mu toll nii nag mag roi des arènes bi moom moo am combat digganteem ak Ada Fass coow li bëri na mu mel ni réussir na première porte d'entrée bi muy jéem a jaxase waaye di ko ñaanal ndam rek daf may woo tey rek boo demee man lay esati maa ngi koy ñaanal ci kaw Ada Fass ndam bu seddu guy Balla Gaye 2 saa bu ma ko woowee mu jël ma njambaan defal nii kaay maa ngi koy sant bu baax. ok Balla Gaye 2 fi mu tolloon ay jamono contre moom ak Tyson Moustapha Gueye foofu la Ada Fass toll tey noo leen koy dékkuwee wala noo leen koy entamé. non Balla Gaye moom lamb moom ci moom la tourné man mënu ma kaa conseil parce que man point am la mais di ko ñaanal wér ak tal ak fekkee di ko wax grand combat bi xamal lu mu jar na la jaral sa lii li nga ma waxoon ba ma ñëwee buntu saal ba nga ne ma na la jaral sa lii waaw. kon li gars yi wax yëpp kon amul écarté wul Lamine Golo moom ak Lamine Golo amuñu benn problème. Balla Gaye ak Lamine Golo ñoo bokk ndey ak baay Lamine Golo maanaam moom jàmbaar la ci biir géejawaay waaw moom jàmbaar la biir géejawaay yeneen gars yi di wax yëpp dañuy sos rek Lamine Golo ndaanaan la jàmbaar la billaahi. ok Lamine Golo si live yi Lamine Golo ci débat yi loo ko ciy wax. wala dañoo war a bàyyi jàmbur Lamine Golo dafa am jabar ak ay doom ku nekk jël bëgg a taxaw di wax Lamine Golo mooy xale boo xamante ni amagul yenn âge am sax muy toogal yenn ay roi des arènes 16 entraîneur xoolal ay paa ngay gis ñuy toogal yenn mbër yi Lamine Golo kenn gënu ko xam lamb biñ gisee xam lan la wax dana ma da ngay nekk fii di jaay ay fit rek lamb du fit naxante la demal nga nax booy bi daan ko ñu ñibbi. gis naa ni tey machine à calcul nga indi woon di calcul. non machine à calcul booy. 1 plus 1. non égal 2 égal 2. ok 2 moins 1 égale 1. wa 1 tey loolu nga indi. tey naxante ba daan rek ndax booy démb bi ñu tëddee fii dama naroon a jooy. barki sëñ ba fajar mi métti. mais dañuy gis lamb di métti fi may jeexalee rek. mbër bëre ba bàyyi wala mbër bëre ba àgg yenn niveau yi mu retourné waat ñuy dégg yeneen di tolof ci moom ku ci mel ni le cas de Ousa Sow. waaw mais yàlla mooy tege nattu quoi. man lamb découragé woon naa ba nar a bàyyi. xam naa loolu. découragé woon naa toog naa lu yàgg bi ma daanoo da ngay wéet day metti parce que ñi la bëgg rek ngay xalaat nu may génnee xool booy yi nu ma war a def nii nu ma war a def naa yooyu moo lay jàpp. billaay walaay taalaay mais. Ousa yàlla na ko yàlla may wér. ba mu dellu si waat ay njabootam yàlla na ko yàlla defal xéewal. mafia mbaar mi maa ngi la ñuy bëggee. mafia mbaar mi. waaw di gërëm ñoom laat waaw di gërëm booy waaw xaaral waaw mer baana waaw di gërëm nag di gërëm góor gi Sarr di gërëm sama booy yi nga xamante ne man tey booy laay may bu waaw di wër góor gi Sarr kii ni jaay puuse na xam nga man lu may wax fii bu lépp weesoo ndam neex na lépp neex na waaye nañ sant waa koñ bi sant waa géejawaay njambaan tey mënoo lim ñëpp ndax géejawaay ñëpp la yéene woon ndam li barki Serigne Touba Mbacke ñëpp la yéene woon ndam li parce que sa xol dafa rafet sa yaay baax ngay taalibi sëñ Fallou gis nga bis Serigne Saliou Mbacke njambaan boo amatee combat buñ lay doxal combat sax man wax ma ko barke alxuraanu karim soxlawu ma sa fukki dërëm ñu ngi sa ginnaaw parce que géejawaay nga dëkk barke alxuraan te lu waa géejawaay xewle man maa ngi si biir yow sa yaay dafa baax leen nag laay wax mais mbër bu war a jël njambaan na nga pare te barke Serigne Saliou Mbacke ku war a jël njambaan na nga pare te xam ne billaay wallaay talaay xoolal li ñu andi tey 100% la mais 500% la ñuy andi billahi wallaay wa talaay man maa la ko wax am nañ ko mën nañ ko te dinañ ko def ci moom barke Serigne Saliou Mbacke kontaan nañ. Kéba Kanté tey dama koo gis sa cumb. waaw Kéba Kanté sama waala daa ñëw Kéba Kanté wàcc ba ci cimikaay bi ne ma drapeau Ablaye Wade la te sama parti mooy Ablaye Wade jàpp ko daan ko ñu ñibbi. ma ne ko maa ngi koy daan dëkkul Géejawaay de. dëkkul Géejawaay mais dañoo. mais Ablaye Wade ko ñor. Ablaye Wade ko ñor Ablaye Wade rek la bëgg yàlla nga dem ba doon président Sénégal Lat Diop nag maa ngi koy ñaanal. Lat Diop bracelet bi yàlla nañ ko tekki bracelet bi yuuxu leen nañ tekki bracelet bi tekki leen bracelet bi Lat Diop nañ ko tekki Lat Diop nañ tekki bracelet bi waaw nag tey victoire bi waaw bracelet bi nañu ko leen ko bracelet bi tekki leen ko waaw bracelet bi tekki leen ko tekki leen ko bracelet bi ñoo nekkoon ci waañ bi awa séeri ñaa sama jigéen séeri Ousmane Noreyni ak sama xarit bi toog ak soxna Seye maa ngi sant ñëpp di gërëm Fawade lu mu jaayal baaxul di gërëm Badiane di gërëm yaay seex yi waaw di gërëm yaay seex yi di gërëm ñoom Badiane sama jigéen yi di gërëm nag
sama boy mais nag dañoo xaw a doy waar ay ñoom paate ngi ni ay ñoom tan njaaya waaw maa ngi leen ziar ñëpp maa ngi leen bëggee ñoom Fallou ñoom Samba ñoom Papito Maurice ñoom Laurent bëggee sama taalibe yi maa ngi bëggee ñëpp bëggee Ndonga bëggee naa yéen ñëpp waaw bëggee school laay ñoom laay santé waaw ñoom ñëpp waaw Fallou ñoom ñëpp xaritu xale yi ñoom ñëpp bëggee naa leen ñoom Fallou champion yi ñoom ñoxor champion Maurice ñoom ñëpp nuyu naa leen sama boy waaw leen sant leen gërëm ñu num tuddati kase borom waaw Pambay waaw Bay Paate bëggee naa leen ayca jërëjëf seen bëggee naa leen Amen Naar bëggee naa leen bëggee sama boy waaw jërëjëf